salaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziar j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi am jàmm. waaw gëj naa dugal vidéo nag xam nga rek yenn saa yi damay ñëw chantier damay xaw a jàpp du ma am sa temps yenn saa yi pour dugal vidéo quoi mais xam nga comme abonné yi bëri na moom macha allah dañu war di dugal vidéo donc pour ñu xamul mën a xam quoi ñenn ñi nga xam ne xam nañ tamit bu ñu mënee defee nii ñu def nii bu ñu mënee defee nu mu gën a gënee rek. ñu defee ko noonu aussi bu leen fàtte ci commentaire yi su nekkee am na lu ñu juum wala yooyu rek xam-xam du doy quoi waaw ça fait 25 ans ñu ngi si métier bi mais ba léegi xam-xam du doy si lañ yaroo mais xam-xam du doy donc du coup suñu amee lu ñu juum rek mooy loolu. donc lii dispositif pompe immergée la quoi maanaam boîte bi ànd ak pompe immergée bi donc boo déggee pompe immergée bon électricien yi xam nañ ko mais ñu nekkul électricien pompe immergée boo mooy li ñuy immergé li ñuy dugal ci ndox li ñuy ñuux. maanaam li ñuy nan laa ko mën a waxee sax nëqal xaw ma ñuux daal waaw léegi bon pompe bi dem na ci profondeur pompe bi def naa ay 17 mètres la 17 mètres ci suuf waaw entre 15 mètres 17 mètres ci suuf waaw léegi pompe bi bon dañ koy protéger ak benn disjoncteur magnétothermique magnétothermique ok bon avantage mooy pour surcharge wala su amee su détecté ay anomalie mu mën a disjoncter donc bii mooy suñu disjoncteur bi la ñuy def disjoncteur 2 pôles bipolaire disjoncteur bipolaire lañ ciy def nga xam ne day protéger ñaari pôles yëpp léegi ñu wàcc fii après dañuy teg alimentation câble bi ngay gis 3 fois bi dafa war a ñëw dugg fii xam nga bii pompe bi day wàcceeg lii pompe bi lii lay wàccal câble am quoi bii mais dama koy dindi parce que damay gis ne dafa tuuti quoi dama koy dindi même mën na ci nekk sax parce que 3 fois 1 5 la ou 3 fois 0 65 mais mën na ci nekk mais dama koy dindi def ci 2 5 bi ok donc bii nii lii mooy suñu moo dem ci pompe bi 3 fois yi moo jëm ci pompe bi donc dañ koy bàyyi nu mu mel rek ok même boo ko amul câble tam boo gisee dispositif bi rek war nga ko mën a câble donc léegi bii dañ koy changer alimentation léegi dañuy ajouter commi-flow ci pompe bi. boo xamante ne automatique nga xam ne moo koy taal moo koy fay pompe bu vidé réservoir bu vidé courant bi déclenché taal pompe bi donc bu demee ba fees mu fay comme flotteur bi fayaat pompe bi comme genre contact la donc dañ leen di expliquer branchement yi.